Vous suivez MBS TV Sénégal. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañi doré bu commencé mu bokk nak ci palmarèsam à l'âge de 15 ans la reine diko vanté ñu nan bandé la muy gëna jox da fay wara jeex légui lan lool lan moy solution bi yow ami tay ji ben xalé bu togon gis télé bi ñu am luñ def kenn bala moy jamati dina xol fu muy jam wala bala moy jéné park wala pousse diko jam dina xol fu ñuy jam tuba biñ na gëmuñu yalla sax su peine de mort amna ci international bi tuba bi ñu nan gëmuñu yalla ñom lañu koy doxal buñ la mënta tej peine de mort tej la à vie parce que lepp lu baxul société bañ ko wara jéné ci société bi mais sénégal non dañu doy war ñun lu graw la lay wax ak ñoo doy war yalla xamna ni man dama fébar mais talak bima déggé affaire yi sama xol bi metti na metti go xamanteni demb metti na metti go xamanteni dama man numu démé ni man mëno tuma comprendre ban monde la ñek té pourtant war na mëna arrêté dé parce que yalla dafa teural ay yoram yow nga yow né nga sénégalais bi yow né nga yow ya gëna bax xel yalla ya gëna intelligent yalla nga non nañ def bi bi dé ña bi dé fa légui ñi dé la nak fék defuñu lolu boy dañu gëna mëna ray bi nga dégg mais barki demb ya nga dégg yeneen fi am yépp ci banlieue bi mais légui kañ lay arrêté dañuy tok ni nit ñi di ray nit ñi rek di ray nit ñi di ray ba kañ il faut mu am boy yalla ko wax barki demb mor ndjay suñu pénu collect bima gaño ci magal touba bi def sok ñu ne julli du ñaanal dama koy waxat parce que man fi sénégal yi nek man nek ma fofu man ay relais sénégalais yi def ñu ne ci sa nek julit du ñaanal chrétien lutax lolu ah yalla ka wax nga choisir bobu yow leg ben yalla lam wax ci lolu wax ci ko ray lolu wax ci ko satti bobu arrangé wala jëluñu ko kon ñun gëmatu ñu yalla dañu ko xam lu rafet bu terele ay sartam nga dang koy gëm dang koy appliquer da ngay def lepp boko mënul da ngay tek dalé mais d'habitude sénégal dañuy def yo xamanteni wala dañuy wax yo xamanteni da ngay